dire tabarakallahu ñu bàyyi xelit lu ci mel ne muurum koor moom itamit lu war la ngir ñu génne ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama yoonal ko ñu bàyyi ci xel moom it bu ñu ne weer wi feeñ na ñu jéem koo génne yàgg nañ ci def waxtaan indi li ci borom xam-xam yi wax indi ci ay détails indi ci tamit ay leeral wane ne yenent bi moo ko yoonal moom azakay muurum koor moo ko jàngale daan ko joxe jàngale niñ koy joxe wax ne képp koo xam ne nii génne nga ko dana laabal sa koor ci lépp luy waxu mbóosóor wax ju ñaaw soo génnee azakay muurum koor sunu borom subhanahu wa taala dana ci laabal li nga xam ne mooy sa koor waaye mu nekk ñam ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy miskiin yi ñu yàggale na wax ne boroom xam-xam yi werante nañ ndax danañ ko génnee ci lu dul xaalisam déet am na ñu bari ñu bind rawatina ñu mujj ñi bind nañ ci téere wax nañ ci lu bari ci layal ne des na ko génnee ci xaalis waaye ñun moom ñu yàgg taxaw ci position bi ñu taxaw te moo dëppoog position wu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisam yu wér yu mu jàngale ñu ñuy génnee adakay muurum koor tudd fa fenn xaalis fenn tudd ko ci ku la manti waxit danaan la waaw saxaaba sàngam daan na ko génnee ci lu dul ñam diw sàngam daan na ko génnee ci lu dul ñam yooyu dinañ la ci indil lu bari mais kenn ku nekk ci nun nañ bàyyi xel ni dafa am ngir moo tënk bu dee Sénégal gii ñu nekk dañu tënk ci ngir mu ñuy wax ngirum Malik loolu il faut kenn ku nekk di xam yow ban ngir nga tënku il faut ñu koy xam nit ki mënu la nekk kuñ bàyyi noonu rek muy dem di làmbatu fu ko neex ci ngir yi da ngay tënku ci ngir ba ci màkk gi nga xam ne ñu bari màkk la ñuy roy màkk dañoo tënku ci ngir tënkuwuñ ci ngirum Malik mais ñu ngi tënku ci ngirum Ahmad ibn Hanbal ay Hanbali lañu kon waa màkk dañoo am ngir ñoom ci seen bopp léegi yow nag mënoo nekk koo xam ne ni da ngay cuuc capet tënkuwoo Sénégal seen ngir tënkuwoo màkk seen ngir tënkuwoo meneen réew moo xam ne ci ngirum Shafi'i la tënku ñeneen ñi tënku ci ngirum Ahmad ibnu wala Abu Hanifa faaw nga xam yow fan nga positionné wu te génnee azakay muurum koor ngir yi buñ dee 100% 90% yëpp d'accord ñu génnee ko ci lu dul ñam ndax dañ ne azaka gi azakay lekk la du azakay xaalis moo tax ngirum Malik gii nga xam ne ci lañu tënku benn ci ngir mi ñoo koy wax ci taalibi Malik gi benn nga xam ne ay 1% lañ ci ngir mi ñoo ko wax pour ne mënees na koo génnee ci xaalis mais imaamu Malik mi nga xam ne mooy borom ngir mi dañ ko laaj ne ko waaw génnee azakay muurum koor ci xaalis ndax mën na nekk mu ne ku ko def amoo azakay muurum koor te amul benn borom xam-xam bu bind ne boo génnee azakay muurum koor ci ñam amoo li nga xam ne nii moom mooy azakay muurum koor kenn bind ko kenn te ñiy jàng di layal ne mën nañ koo génnee ci xaalis ñoo gën a xam ne imam Malik ci boppam lii la wax ne kenn du am azakay muurum koor Ahmad ibnu Hanbal gi nga xam ne waa Màkka ci ngiram la ñu tënku dafay waxtaani bis ne azakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis am ku ne ko mais Omar ibn Abdul Aziz moom daan na ko génnee ci xaalis mu ne ma leen di wax li yenent bi wax ngeen naan ma diw sàngam lii la wax ak lii la def ma ne leen yenent bi lii la wax yenent bi moo jàngale azakay muurum koor ne nañ ko génnee ci tàndarama wala ñu génnee ko ci pepp wala ñu génnee ko ba ci soomu woy li ñuy tuddee xëlëf mën nañ ko cee génne bi mu jàngalee xadis boobu noonu leen ne kenn du ko génnee ci lu dul ñam am ku ne ko waaw mais Omar ibn Abdul Aziz daan na ko génnee ci xaalis mu ne ko ma wax leen li yenent bi wax ngeen naan ma diw sàngam loolu la wax léegi nag lu ci baree bari tey ci jàngalekat yi dañoo jël xaalis boobu rek favoriser ko te ñu bari ci ñi déglu tamit boobu la ñuy gën a taamu waaw xaalis bi la ñuy gën a soxla boo joxee nit ki lekk lan la koy jëriñ ay waay sàmba Sénégal gii ñu bari di joxe ceeb dëkk bi kan nga fiy jox ceeb te du ko jëriñ dara suñ plan national ceeb la kan nga fiy jox ceeb te du ko jëriñ dara ceeb kay boo ko joxee nit ñëpp bu ñëwee fekk miskin ñu jox ko seen lu mat fukki kiloy ceeb gën jaa néew wala ñaar fukki kiloy ceeb mais bu ko dajalee am lu mat juróomi saaku ceeb wala fukki saaku ceeb kooku tegg luñ ko dund weer boo xam ne wala dund
ñeenti weer yoo xam ne nii moom ceeb dootu ko jëndati. te philosophie bi ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu ne ñu woomal ñi nga xam ne ñooy miskin yi. miskin la tudd ci xadis bi. miskin mooy kan mooy yalwaankat bi. faqiir bi mën na nekk ku dul yalwaan koo xam ne mi ngi ci këram di am li muy am doyu ko mais miskin mooy ki nga xam ne mi ngi dem di tàllal loxoom. yonent bi ne ñooñu nañ leen woomal bañ dem bañ a génn dem di tàllal seen loxo. mais Sénégal gi miskin yi fi nekk boo leen joxoon dara Ndakaaru la fa nekk du tee ñu dem yalwaani. du tee ñu dem yalwaani. ki nga xam ne tàmm na yalwaan fii Sénégal boo ko joxoon dara Ndakaaru du toog këram. kon yow liñ la sant ngay def rek génn ci. liñ la sant ngay def génn ci. su ko defee loolu noonu la ñu bàyyi ci xel yàgg nañ ci def waxtaan pour leeral ne azakay muurum koor ci ñam lañ koy génnee ñun loolu la ñuy ubbee loolu la ñuy jàngale. ndax sunu mag ñu baax ñi nekkoon fii ci réew mi seen position lii ma wax la te man position mag ñi bu wéree ne lii mooy seen position ci laay taxaw ba keroog may gis lu ko gën a dëgër te gisaguma lu gën a dëgër seen position boobu. maam Cheikhul Hadj Malick bind na xutbatul iidayni jàngale nan la ñuy génnee azakay muurum koor amul benn yoon bu mu tuddee dërëm ne nañ ko génnee. doomam xalifaam Serigne Babacar Sy mos nay waxtaan da daan sévéral lool di wax ne azakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis. lii maa ngi ko nangoo ci sama sëriñ bu tudd sëñ Idrissa Seck mu ne am kenn ci njaboot gi waxoon na ma góor gi ne mu tudd Siise la sant damay fàtte tur wa ne ko góor gi fekk ko bis mu jàngale wax ci loolu ba noppi ne ko dama la soxla mu bàyyi ba nit ñi wàññeeku mu ne ko li nga doon waxtaanee de masala moom dafa am lu ma ci gis mu ne ko kon kay jaratoon ngay bàyyi sax ba nit ñi wàññeeku wala may wax nit ñi nañ ñu may waat leen ñu ñëw ñu waat ñëpp ñu ñëw toog mu ne ko gannaaw masala la dañ koy waxtaanee ci pénc mu ne ko bismillah mu ne ko dama dégg bi ngay jàngale nga wax ne azakay muurum koor duñ ko génnee ci xaalis te ma gis benn téere bu ci bind wax ne dinañ ko génnee ci xaalis sëriñ Babacar ne ko téere boobu ngay wax téere sàngam la tudd diw sàngam a ko bind masala mi ngi ci wax mi ngi ci page sàngam masala moomu nag wérut dañ koo jam dégg nga wax jooju masala moomu nag wérut dañ koo jam noonu la ko waxee damay wax nettali boobu rek pour wan la position mag ñi fi nekkoon tey yéen ñi may déglu ñu ci bari yàgg naa leen ko wax 99 virgule nangam %. bu ñu arriéré at yi 20 ans ci ginnaaw daawoo dégg ñuy wax génne azakay muurum koor ci xaalis jëlal naa sax ay 30 ans 50 ans 20 ans rek ci ginnaaw li ñu xamoon nekk ca dëkk kaw yaak feneen ak feneen day am lu ñu daan tuddee potu mudd ñi daan aji màkk dañ ko daan jënd màkk di ko indaale nga xam ne da nga gis dëkk wala dëkk yu ko wër yëpp benn pot boobu la ñuy am di ko abalante buñ demee bay natt muurum koor ku natt abal sa morom mu natt ngeen teg ne mag ñi loolu ñu doon def noonu dañoo réeroon xamuñu woon diine moo tax ñu doon def lu mel noonu fekk mooy sunna si gën a wér gën a sax ci njàngaleem yeneen bi yeneen yi ñu lay indi lépp ci xadis yi dañuy taawil lan la ñuy taawil mooy philosophie azakay muurum koor mooy miskin bi fexe ba du génn yalwaani gannaaw yeneen bi philosophie bi loolu la woon kon nga def ko ci xaalis moo gën waaye kenn du la génneel benn xadisu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ne la joxe leen ko ci xaalis te yeneen bi jamono moo jàngale azakay xaalis jàngale azakay or jàngale azakay mbay et cetera jàngale azakay juru kër azaka yi dañoo am différence yu wuti am na azaka boo xam ne azaka xaalis la azaka xaalis ci xaalis nga koy génne munoo dem di jënd ay xar war a génne azakay xaalis pour ne na ngay jënd ay xar séddale ko nit ñi xaalis ngay génne or bi tamit azakay or la munoo dem jënd ay nag pour ne da nga koy séddale soo amee ay xar lim bu war a tax nga génne azaka ñaar fukki ya ñu ne la génnee ca benn munoo dem jël xar ma jaay ko di ko joxe xaalis azakay xar la xar ngay joxe azakay nag ngay joxe azakay gëlëm ngay joxe bu demee ba tabaski jot nga rendi sa gàtt ñu ne la saraxe ci doo dem ne naa jaay ndawal la daal di saraxe xaalis bi moo ëpp solo ndawal li ngay saraxe jëmm ndawal li soo bàyyee ba nawet bi wàcc dugub nga bay dugub ja ngay génn doone naa génnee doone naa jaay dugub ji dem jox nit ki xaalis moo ko ëppal solo azakay muurum koor tamit azaka ju mel noonu la azakay ñam la liir naa ci lu baree bari léeg-léeg daan naa ci waxtaan ba pare am ñu ma ci yónnee ay texte ay téere yuñ ci bind ba léegi ñu ngi ci bind bàyyiwuñ ci bind waaye damay liir ñëpp liñ ci bind di xool ndax dana am benn xadis bu bees buñ ma indil boo xam ne dana dëppoog position bi ma amoon ba ma génn ca
waaye ba fii mu toll nii téere yu bees yëpp maa ngi yër fatwa yu bees yëpp maa ngi wér. Ibn Abu Shayba génnee na ne diw sàngam daan na ko génnee ci xaalis nangam diw sàngam waaye ba tey rek maa ngi xaar xadiisu mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxu imam Malik ju wér. ñun ci ngirum Malik la ñu tënk borom ngir mi moo ne ku ko génnee ci lu dul xaalis amoo adaka man loolu laa doyloo loolu laay ubbee di ñaanal yàlla nag ki nga xam ne nii moom gis na leneen lu ko doy ci meneen ngir wala ci yeneeni texte ba di ko génnee ci xaalis yàlla na ko yàlla nangul adakaam waaye nag du tee ñun lii nga xam ne moom la sunu ngir jàngale mu wér ci loolu la ñuy def fatwa benn ci ngir mi li ñuy wax mais loolu du engagé ngir mi ñëpp al hukmu lil aghlabiyya bu ñuy jël att dañ koy jëlee ci majorité bi mais duñ ko jëlee ci minorité bi te majorité ngirum imam Malik dañ ne kenn du ko génnee ci xaalis loolu il faut ñu koy jàngale pour muy leer waaye njaxas baaxul tey boo ñëwee njaxas bokk na ci mooy yow yaa ngi fii Sénégal xam ne ñu ngi tënk ci ngirum Malik nga ñëw di def fatwa ne leen waaw mën nañ ko génnee ci xaalis te waxoo leen exact lan moo ne ci ngir mi waxal nit mi ne ngirum Malik kat wax dëgg lii moo ci wér lii moo ci sax lii moo ci lëng am na benn nag ñu ko wax ci ngir mi mais imam Malik waxu ko li wér ci ngiram taalibe mi dëppawuñ ci maanaam nekkul majorité bi ñoo ko ubbee léegi nag boo waxee loolu nit ki ba mu leer ci boppam nag yow nga indil ko sa taawil bopp après moom mu seet li ko doy waaye man du ma ubbee kenn naan ko génnee ko ci xaalis du ma ko def mukk ndax xadis wéru ci yenent bi génnee ko ci xaalis sallallahu alayhi wa sallam wéru ci tey boo dema benn saxaaba sàngam daan na ko génnee ci xaalis ma ne la benn saxaaba sàngam daaw ko génnee ci xaalis après léegi kon kan moo ñuy àtte ji mooy yenent bi moo ñuy àtte sallallahu alayhi wa sallam yenent bi nuy àtte ndax kooku di ko génnee ci xaalis xamoon na ne yenent bi daaw ko génnee ci xaalis mu am déet ñu seeti xadis yi xool lan moo ci wér te xadis yi ñëw ci adakay muurum koor yii ñu ngi ci saywul Buxaari yee ñu nga ca muslim kutubu yu sunna yi wér yëpp génne ko yenent bi jàngale adakay muurum koor ak nan lañ koy génne waaye tudd fa fenn nañ ko génnee ci xaalis loolu faawu ñu koy fàttali faawu ñu koy fàttali waaw waaye nag buñ ñëwee rek tënk ko ci xelum kese xel moom danaan awaas non nga joxe xaalis bi moo gën xoolal léegi njaxas yi nga xam ne am na ci boo demee Europe da nga gis jumaa ji ñuy tabax yeggagul ñu ne waaw adakay muurum koor yi nañ joxe kenn ku nekk $7 wala $7 wala $10 wala €10 pour ñu mottalee ko jumaa ji ak jàkka ji loolu moo taxoon a jóg adakay muurum koor adakay muurum koor yeggale jumaa taxu koo jóg yeggale jàkk taxu koo jóg jox ko imaam pour mu te imaam bi du faqiir taxu koo jóg miskin yi lañ ko war a jox nit mais pas ñu koy tabaxee jumaa ki jàkkaa ki di ko bënnee teena ki di ko roosey tool taxul a jug adakay muurum koor te ay jamono maa ngi rappelé wu am ñu ma wax ne Europe seen jumaa ji dañ leen wax ne adakay ren ji nañ ko dajale pour mottalee ko jàkka ji loolu dafa tax a jug adakay muurum koor mottali jàkk taxu koo jóg ku leen ko wax da leen di nax te yooyu yëpp lii indi lu mel noonu rek mooy dañoo génn njàngalem yenent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon yem nañu yenent bi nam ko xam ne noonu la ko waxee woon ñu koy defee noonu benn problème du am léegi ñi nga xam ne nag ñoo nekk bisu am nañu jafe-jafe pour génnee ko ca ñam lañ doon dundee foofu sariya ubbi na benn buntu daganal nga yónnee ko beneen réew su ngante amul ci ngirum Malik ak yeneen i ngir yi mooy adaka ji moom sa réew mi nga xam ne nii fa nga dëkk fa nga koy joxe France nga ne France ngay joxe adakay muurum koor Italie nga ne fa nga koy joxe Espagne nga ne fa nga koy joxe États-Unis nga ne fa nga koy joxe waaye bu fekkee nag fa nga nekk amoo buntu mën a joxe adakay muurum koor benn amoo ay faqir yoo ko jox wala ñaar la nga xam ne moom lañ wax ne moom nga war a joxe mënoo ko joxe foofu ca réew ma su boobaa nag dagan na nga toxal adaka ji yóbbu ko beneen réew kon moodu bi nga xam ne moo nekk France wala mu nekk États-Unis wala feneen ak feneen dagan na mu yónnee fii Sénégal bu weer feeñee foofu ñu génnee ko ñu génneel ko adaka muurum koor am na mel ne mbokk rek tey moom bu yàgg ba léegi moom am na fayda jooju moom bu yàgg ba léegi at yi passé yëpp bu adakay muurum koor jotee mu yónnee fii bu may génne waaleel ko waaw ku ne mën nga def lu mel noonu ci say mbokk ñi nga xam ne nii xam nga leen ñuy say am di jàmm say mbokk bàyyi nga fi sa soxna sa yaay sa papa sa doom nga woote ne ko génneel adakay muurum koor wax ko nan lañ koy génnee mu génne la ko ñeent loxo ñaari ceeb yu fees wala ñaari loxo yu fees ci ceeb ba muy ñeent yoon ku loxoom rëyul ba ëpp tuutiwul ba ëpp
laa maqbudatayni wala mabsuutatayni koo xam ne nii loxoom dafa digg doomu rëyul ba ëpp tuutiwul bopp mu jël loxoom dugal ci ceeb ba mu fees ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon su ko defee loolu mooy benn bopp ñu ne Moodu mu dugalaat ba muy ñeenti yoon ñaari loxo ceeb yu fees yi wala dugub wala tàndarma wala gerte wala mboq wala ba ci sax mu nekk ay raisin mu nekk raisin wala mu nekk fromage ça dépend lu ëpp ca réew ma nga nekk li ñuy dundee wala lu ëpp lu nga doon dundee ci biir koor gi bu mu ci baax na nga def ko ñeenti yoon muy beneen bopp nga ne Moodu defaat ñeenti yoon beneen bopp Ayda defaat beneen bopp ñeenti yoon Seex waaw soo ko defee loolu noonu le waaw def nga sunna te kenn du ñëw ne la li nga génnee wérul mooy li ma wax ne pour génn rek ci diggante wér naag wérul rek war na tax nit ki yam ci ñam moom doo ko génnee benn yoon nit ñëw naan la li nga génnee amoo asakay murum koor mais xaalis moom boo ko génnee doo denc ci texte yi ñëw naan la amoo asakay murum koor waaw léegi lii moom boo ko defee ñëpp dëppoo nañ ne baax na ak léegi boo ko defee ñenn ñi ne baax na ñeneen ñi ne baaxul ban nga ciy tànn man damay tànn bi nga xam ne boo ko defee ñëpp ne baax na léegi nag fii jamono ji toll boo ko waxee ñu pël sa gémmiñ ndax fatwa yu bees yi ñëw na heurté nit ñi heurté ba ñi nga xam ne sax tey ñoo jàng spécialisé wu ci ngirum Malik xam lan moo ci nekk ñemeetu ñoo def fatwa di wax ne ci ñam lañ koy génne pour lan man loolu nag du ma reculer loo su ma jàngee ba xam ne lii moo wér rawatina mag ñi fi nekkoon jàng diine jàngal nu ko ma xam seen position amul Sénégal menn mag muñ ñi nettali naan njabootam dañ daan génnee azakay murum koor wala daan wax njabootam ñu génnee azakay murum koor ci xaalis te seen jamono xaalis a ngi fi woon ñu jàngale nan la ñuy génnee azakay xaalis mu nekk ci téere fiq yi ñun ñëpp ñu jàng ko mais téere yi ñu doon jàng fi yëpp ci téere fiq yi mag ñi daan ko jàngale daawuñu wax fenn seen njaboot ñu génnee azakay murum koor ci xaalis man su ma doon jëfandikoo baatu tubaab du may wax ne conservateur laay doon conservateur laa mooy loolu nga xam ne ni mag ñi dañ leen a naw ñu sell lool baax lool yiw lool ragal yàlla lool tànnal ñu la gën a sell ca njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ñooñu seen position yooyu laay dëgëral ba keroog may gis leneen lu ko gën a wér fatwa bu bàyyeekoo fu mënti bàyyeekoo docteur bu ko mënti bind professeur bu ko mënti bind jël naa fatwa ba lem ba mu jekk teg te yem ci li nga xam ne mag ñi loolu la ñu jàngaloon mu dëppoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dafay loolu noonu le lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la mais nag tey ki nga xam ne ñëw na di layal ne xaalis lañ ko war a génnee soo ko layalee ba pare ñu bari ci sénégalais yi moom la ñuy dëppool man xam naa ko ñu ci baree bari tey li tax ñemeetuñoo wax ne lii moo wér ci biir ngirum Malik ba ci ngirum imam Ahmad ibnu Hanbal ba ci ngirum imaamu Shafii lii moo ci wér lii lañ jàngale nee nañ kenn du ko génnee ci lu dul xaalis li tax ñemeetuñ ko wax mooy buñ ko waxee ñu bari ci sénégalais yi duñ ànd ak ñoom keneen bu waxee ne xaalis lañ ko war a génne ñu bari ci sénégalais yi moom la ñuy àndal ne waaw loolu moom wax dëgg moo gën a logique ndax jox nit ki ceeb mun a koo yëy mu war a am ay njaboot war leen jëndal yére war leen jëndal dàll li gën a yell mooy nga jox ko xaalis ñiy bind sax lu mel noonu la ñuy wax bis bi waaw bisu feet la nit ki nag pour mu feetu da nga koy jox loo xam ne moo njabootam danañ mën a jënd yére ak dàlle miskin yi ñuy wax ne yi yenente bi wax ne nanu leen jox adakay muurum koor laa ne soo leen ko joxee ba ñu doyal du tee ci bis bi ñuy yalwaani miskinu Sénégal yi ma xam duñ toog seen kër yi demal bisu Eid rek fi ñuy jullee nga xool fi ñuy jullee Eid demal nga xool miskin yaa ngi fa fees dell tàllal seeni loxo ñu ci baree bari laataa ñuy dugg la ñuy fekk miskin yi ca buntu ba jox leen seen adaka muurum koor ñu bari dund nañ lu mel noonu xam ko ñooñu même boo leen fekkoon seen kër bi weer wi feeñee nga jox leen bañ matal téeméeri junne danañ xëy yalwaani ut luñ ci dolli kon yow mënoo leen a satisfaire ba jox leen lu tax nga toog ñu toog kon li nga man rek mooy def li la diine sant te pare mooy jox leen loo xam daal yonent bi newoon na nañ leen ko jox pour mu nekk ñam ci ñoom tee leen a taxawaalu ji loolu moo doon philosophie pour ñu jox leen ko mais yow fi mu toll nii boo leen ko joxee du tee ñu taxawaalu ji kon loo ci man
te beneen bi danger bi nekk ci joxe xaalis mooy pour nga à peu près exact saa bi yenent bi jàngale ci xaalis du yomb de ñu ci bari dañ naan bopp bu nekk 1000 francs te 1000 francs yi mën na koo yées mën na koo ëpp te boo demee ci Cheikhul Khalil ca sarxu ba taajul iklil nee na bidaa la nga ëppal saa bi yenent bi jàngale maanaam buñ ne ñeent mudd la nga ne non mën naa génne rek saako ceeb yéen ci njaboot gi yëpp li nga def du sunna bidaa nga def da ngay natt ba mu yem ci képp lay yem ca képp loolu mooy sunna nga joxe ko su amee lu ci ëpp nag la ci ëpp da nga koy ber nële soo koy mayee nga mayee ko loolu tudd azakay muurum koor beneen sarax la tudd mais azaka ji dafa war a yem ci ñeenti mudd yi mi ngi mel ne tisbaar ñeenti ràkka la tàkkusaan ñeenti ràkka la du ëpp du yées azaka ji tamit boo koy génnee noonu la mel du ëpp du yées te léegi booy joxe xaalis mënatoo tollale ba nga xam ne du ëpp du yées loolu beneen sew la bu ci mat a bàyyi xel ndax ñeenti mudd yenent bi jàngale mooy 1000 francs yi sa oustaz di wax fii Sénégal ci rajo ak télé yi ndax mooy 1000 francs ndax mooy 850 yi ñuy wax nan nga ko mën a tollale exact ba nga xam ne nii lii mooy ñeenti mudd yi ndax 850 lay doon wala 60 lay doon wala 900 lay doon wala 700 lay doon wala 1000 francs lay doon wala 1200 lay doon te bu fekkoon ne dañuy nangu xayma bi mu wér comme ni ko ñenn ñi di jàngale ne mën na nekk kon tamit xayma bi day tollo exact ak li nga xam ne moom mooy ñeent loxo yooyu du ko ëpp du ko yées loolu lu ci mat a bàyyi xel la lu ci mat a bàyyi xel la ba tax na man moom lii laa fukki at a ngi nii lu ko ëpp ci ginnaaw at mu nekk lii laay wax te ba léegi génn guma ci te at mu nekk nag may gën a gis fatwa yu bees yi di gën a yër téere yu bees yi am na benn mbokk daara rek barki dem mi ngi ma ci yónnee benn texte ñu def ci fatwa bu gudd ma ne ko waaw fatwa bi de macha allah rafet na waaye nag lii moom dëppawul ak sunu ngir mi li mu jàngale mu ne ma waa est-ce que waruñoo xool ndax fatwa bi wax na ne diw sàngam daan na ko génnee ci xaalis ma ne ko ñu bàyyee xel ban ngir la ñu nekk ñu ngi nekk ci ngiru Malik mu ne ma waa ci biir fatwa bi ne nañ ngiru Malik diw sàngam ak diw sàngam nee na mën nañ ko génnee ci xaalis ma ne ko nag diw sàngam ak diw sàngam minorité lañ ci ngir mi al hukmu lil aghlabiyya bu ñuy wax àtte dañuy jël majorité bi ma indil ko waxu imam Malik biñ ko laajee ndax azakay muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis imam Malik mu ne déedéet buñ ko ci génnee du mat ci la soog di nangu ma ne ko il faut ñu bàyyi xel lu mel noonu yow en tant que borom xam-xam bu bokk ci biir ngirum Malik da nga war a défendre position Malik bu nekkee majorité ci ngirab ndax Malik léeg-léeg mu jël position boo xam ne dañu gis ne après taalibe mi ñëpp dañu ñëw wuuteeg moom ci loola kon dañuy yëg ne kon Malik génnoon na ci position bu njëkk boobu noonu mais position Malik bi taalibeem yëpp dañoo ñëw dëggal ko ay benn ñoom ñoo wax lu wuuteeg loolu nga xam ne moo nekk ci ngir mi loolu nag duñ ko àttee ngir yu ci bare leeraloon naa ko am na émission boo xam ne spécial defoon naa ko ci war na mat léegi xanaa 5 ans ci ginnaaw mbokk mi may wax ni émission boobu xëy na ca la gindee ko woon ba fii mu toll nii ma nga États-Unis mais du xalaat di fa génne adakay muurum kooram loolu lañ leen di wax ci jumaa yi ñi dem ak jàkka yi mais année bu nekk mu yónnee fi Sénégal pour ñu génneel ko waaw man de loolu laa wax keneen ki nga xam ne nag wax dëgg fa yàlla gis na ne adakay muurum koor mën nañ koo génnee ci xaalis looloo ko doy yàlla na ko yàlla nangul la mu génnee te yàlla gërëm jëfam waaye nag duma nangu man nag ñu agressé li nga xam ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko mu leer ci texte yi ci kaw ay taawilaat duma ko nangu kat rawatina nag muy position bu wér ci madhabu Malik mag ñi nekkoon Sénégal yëpp tënku woon ci ngir mi Afrique gi partout bu dee Afrique nangami réew fi nekk yu ma téeméer yu jege téeméer ci réew yooyu tënku ci ngir mi waaw bu benn mbir ñëwee rek wax dëgg fa yàlla ñoom ñëpp ñu dëppoo ci loolu noonu leen nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye léegi ñàkk xóotal gëstu yi ci yenn masala yi dana indi yenn yi ñëw yóbbaale ñu ci bari ñu ci bari dañoo déggandoo rek 1000 francs mën na nekk ñu ne waaw mën na nekk ndax kat loolu moo gën jamono ñu njëkk jaak jamono tey ji du benn am na yuy soppeeku mais am na yu dul soppeeku oto lañ ko moderniser pono yu ñuul yi moom ci oto ba lay des mën nañ moderniser oto nag mu mel nee mais ba léegi gis nga modernisation oto pono yu ñuul yi rek lañ ci bàyyi pono kawsu bi rek defaguñ ci pono yu vert defaguñ ci pono yu weñ pono kawsu yi rek lañ ci bàyyi
waaw am na loo xam ne nii wax dëgg lu jamono dox nam meloon rek lay mel. waaw lam meloon rek lay mel nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. yal na yàlla defal nu dégg topp defal leen ko. incha allahu taala suba danañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy julli korite ci jamonoy mbas mi ndax mënees na ko defee ci këram déet ndax mën nga toog sa kër julli